mbokk asalaamaaleykum ñu des waat ak yéen seen télévision nationale RTS jot leen xibaar yi fi rusandi ci suba ak léegi ci bopp xibaar yi tey nag la ñu tëj daje bu am solo ci wàllub yoon mu am nag ay matuwaay yu am solo yu nga xamante ne jël nañu ko bokk na ci rek cour constitutionnel mu wuutu fii conseil constitutionnel wàññi nag doole yu procureur de la république ak it jëfandikoo li jëm ci wàllu xarala yu yees yi ci këru attekaay yi loolu nag dina gën a tax nag ba liggéey bi gën a gaaw ci biir loolu tamit dinañ fi dalal Madiaw Diaw mi nga xamante ne magistrat la waaye tamit observateur national ci barab yi nga xamante ne rek mooy kaso yi dañu waxtaan ak moom ci wàllub ndaje yu am solo yooyu ñu doon amal ci wàllub yoon. joxante léegi am na ci DER ci diggante Mame Abi Seye ak Soxna Aïda Mbodj moom Soxna Aïda Mbodj wax ne daal dina def kéem kantinam ba am ndam ci barabu liggéeykaay boobu nga xamante ne rek gunge ndaw yeeg jigéen ñi tax na ko jóg Assane Seck Université Club nag waa Dakar Université Club ñoo leen daan juróom-ñaar fukk ak juróom ci juróom fukk ak juróom-ñaar muy nag ab jongante ba nga xamante moo doon nag bëccëg bu mujj ci championnat bi ci côté jigéen ñi daal ci wàllub final coupe du Sénégal ginnaaw nag UCAD kon nag laata boobu nag ñoom amoon nañu sax ndam ci play off yi dañ ci ànd ak Michel Mendy ci anam yi mu gën a yaatoo. mbokk yi nee ni gërëm di leen sant ci tàmm bi ngeen tàmm seen télévision nationale RTS nga fay topp xibaar ci ndoxteelu xibaar dañuy dalal kii di Madiaw Diaw monsieur Diaw ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si. dama war a wax sax monsieur le procureur. Procureur ay jamono mais fi ñu nekk nii dañuy wax observateur national des lieux de privation de liberté. dëgg la léegi nag dafa am ndaje bu am solo bu nga xam ñu ngi ko doon amal di waxtaan di jëm ci wàllub yoon fexe ba jafe-jafe ñi fi faral di nemmeeku ñu dàq ko fi ñu bëggoon xam rek est-ce que mën nga ñu waxtaanal ci tëj-tëju ndaje yooyu. jërëjëf soxna si ci dalal bi ngeen ñu dalal. gannaaw bi nga xam ne ministère de la justice yabal na ma pour ma ñëw jokkoo ak yéen. ci tuuti ci wax ci li nga xam ne moo ñu dajale woon ay fan a ngi nii ci waxtaan wu ñu doon tuddee dialogue national ñu assise sur la justice. prétexte bi donc mooy discours président de la république gannaaw ba mu prêter serment am ay mébét yoo xam ne yi amoon na ko jëmmale ci justice particulièrement chemin faisant ñu dox ba ci kanam mu gën a feddali loolu ci dialogue national bi nga xam ne c'est presque dans l'agenda de la République le 28 mai mu déclaré ne d'ailleurs dañ ciy profité defaale assise de la justice donc dialogue bi ren thème bi loolu la woon assise de la justice gannaaw ba ñu defee cérémonie d'ouverture bi te mu jëmmal ko ci taxawaayam ci teewaayam daf ñoo bàyyi après nag li nga xam ne ñooy acteur de la justice ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñooy invité yi ñu waroon a daje maintenant pour waxtaan ci secteur de la justice de manière générale. ñu bëggoon xam rek lan moo waraloon ndaje boobu la. li ko waraloon du dara lu may taxaw seetlu ndax lu nekk luy dox dafa am jamono day baax nga taxaw seetlu doxin wi lan moo ci sooxee lan moo ci gën a mën a lañ ci war a gën a mën a baral lan ci doxin wi moo ci ñaaw loo xam ne dañ ko war a teggi teg fale loolu lépp da ciy wax maanaam def diagnostic bu lu dara loolu dafa baax ci jamono ju nekk nit di ko war a def ci boppam ak ci activité am loolu moo waraloon donc président de la République ba mu jëlee réew mi yàlla teg ko ci loxoom mu xalaat loolu acteur de la justice aussi ànd ci ak moom ki nga xam ne tey aussi moo nekk ci bopp ministère de la justice également di haut magistrat monsieur Ousmane Diagne moom aussi piloté loolu donc ba léegi bi may jógee fële ci Diamniadio ma nga doon prononcé discours de clôture bi nga xam ne moo waraloon daje yooyu pendant 6 jours juróom benn fan daje nañu fa waxtaan nañ bu baax a baax ci nga xam ne noonu la justice di doxee waxtaan mi nag li ci gënoon am solo nga baal ma soxna si du woon ay professionnels de la justice rek ñoo fa daje woon maanaam magistrat avocat commissaire priseur huissier greffier déedéet dañ cee rax cette fois ci ñoo xam ne ñi ñoo tax ñuy wax atte ndax yoon li mu wax mooy atte ñu ngi koy def di ko teg ci li nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy atte seen tur la ñuy atte maanaam le peuple sénégalais donc si frange société boobu nag tànn ci ñoo xam ne ñu dañ leen a woon invité leen au même titre que ni ñu invité magistrat bi ni ñu ma invité man ak ni ñu invité keneen da leen ñëw leen parce que li ñuy waxtaanee ñëpp a ko bokk ñëpp a ci am kaddu mais amoon na ay commission
ñaata commission amoon na commission ñaari commission yu mag ñoo amoon commission bi ñuy wax commission réforme ak commission modernisation commission bu nekk nag ci biir amaat nga sa ñaari sous commission ku nekk nag yaa doon tànn commission ba ngay bokk man commission réforme grande commission réforme laa bokkoon ci biir ma tànn sous commission maintenant fi nga xam ne fa la ñuy waxtaanee les acteurs de la justice boobu moo ñu may ñu mën a wax ci conseil supérieur de la magistrature ak yeneen ci acteurs yi nga xam ne yëpp dañuy tourner autour de la justice ku ci nekk ñu mën a taxaw seetlu ci say activité lan lañ ci war a yokk lan lañ ci war a joyante. léegi lan la Sénégalais yi mën a jàpp ci ndaje boobu. liñ ci mën a jàpp ci tënk mooy am na solo. parce que tax na xoolante nañ ku génnee kaso ñëw na jàkkaarloo ak procureur na ko li amoon solo mooy yéen ñi sax bala ñu leen a nameete ngeen di doon procureur wala daal dañu war a dugal kaso ngeen mos ko. loolu daje mi moo ko waral maanaam c'était un débat ouvert ñëpp am ci kàddu amul tabu dënn yi sax mën nay jóg parfois wante yàlla dimbale nit ñi ci commission yi ak sous commission yi ñu amoon fa ay magistrats ak ay professeurs d'université yu xarañ yoo xam ne yi bu dënn yi jógee ñu mën a rappelé waat ñëpp alors calmé waat ba nga xam ne dinañ mën a waxtaanaat dans la grande sérénité donc waxtaan wi solo si mooy ku nekk génn nga li nga xam ak li nga yëg ci justice surtout le ressenti c'est important parce que mbir mi du ne da ngay ñëw àtte dem nga dal teg ko ci yoon nga de appliqué naa code bi loi bi lii la wax point barre je suis tranquille mais le ressenti le renvoi bi nga xam ne moom la nga xam ne population bi nga xam ne suñu naataw yi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu liggéey te ñoom la ñuy àtte ñoom liñ ciy xalaat maanaam liñ ciy yëg dafay am solo lool te dialogue bi occasion la woon ñu xam yëg-yëg boobu fan la toll. mais am ngir pour jeexal amoon ay matuwaay yu am solo yi nga xamante ne rek jël nañu ko lu ci mel ni xarala yu yees yi nga xam ne ñu bëggoo jëfandikoo ngir nag liggéey bi gën a gaaw waaye tamit cour constitutionnelle bi nar a uutu conseil constitutionnel ak banaat. waaw ak li nga wax léegi ci sa bi ngay joxe titre yi affaire procureur de la république dooleem ji ñu yaakaar ne war nañ koo wàññi. ak yeneen instaurer un juge de la détention et des libertés boo xam ne bi procureur bu bëggee jël mandat de dépôt day jaar ci moom mu wax ko li nga xam ne moom la ci xalaat décision bi donc moo ko yor procureur dootu ko yor ak bépp fànn boo xam ne bi aussi procureur ci texte yi daana tënk juge d'instruction bi ba bu na ko laajee mandat de dépôt ci nit ki amatul woon bu mu bañ parce que tout simplement am na infraction yoo xam ne yoon noonu la ko tënkee woon bu ko procureur laajee presque daf koy am ak yu bëri mais nag ci leeral dialogue bi du moom mooy décider dialogue bi instance de proposition la dañu dajale nañu commande la ñu am ni ko président commission scientifique bi waxee leeral ko c'est une commande politique c'est l'autorité politique qui a décidé de ces assises et c'est l'autorité politique également qui a nommé un facilitateur am également lu mu ko sant ak lu muy xaar léegi nag bàyyi ñu waxtaan bi ñu waxtaanee nag ba tënk li ñuy tënk après dañu ko leen koy jébbalaat nag moom commission scientifique boobu mooy commission bi nga xam ne mooy lëkkale ñaari commission yi ma la wax léegi réforme ak modernisation tënk ko ci document boo xam ne bi après facilitateur bi ak ñoom ñi tënk commission boobu danañ koy yóbbul président de la république pour me résumer amagul décision benn bu ñu jël ay proposition la ñu def décision bi c'est la haute autorité qui va en décider en l'occurrence le président de la république dëgg la jërëjëf monsieur Madiaw Diaw ñu fàtt na rek ne yow observateur national ci barab yi nga xamante ne rek mooy barab ñi nga xam ne seen caabi daf leen a féete ginnaaw ñoom ñoo fay nekk ñu ngi lay gërëm bu baax a baax mu ñëwoon nag doon waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne rek mooy tëju ndaje bu am solo bu ñu doon amal giiru juróom-benn fan ca Diamniadio te njiitu réew mi ubbi woon ko tey nag ci talaata ji dañu ko doon tëj ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. jërëjëf soxna si wante bëggoon naa nga laaj ma tuuti ci observateur national des lieux de privation de liberté. mais waxal ñoo xam. très bien parce que là ce serait vraiment un camouflet pour man en tant qu'observateur ba ñëw ba fii. Aliou li mu fi wax yëpp camouflet amu fi. soxna si mais quand même waaw. jërëjëf vraiment ci permission boobu nga ma jox. observateur national des lieux de privation de liberté. dafa doon kuréel goo xam ne gi état du Sénégal moo ko fi teg. état du Sénégal moo signé convention internationale contre la torture. gannaaw ba mu ko signé mu signé également le protocole facultatif à cette convention là. convention facultative boobu nag
protocole facultatif boobu moo tënk bépp état bu ko signé ne war ngaa wut ci sam réew benn wala ay kuréel yoo xam ne yi ñooy dox ci sàmm àq ak yelleef képp koo xam ne kii téye nañ la ci kaso wala ci feneen léegi maa ngi la dégg nga ne ci kaso mais yemul ci kaso ma nga ca police ba ma nga ca gendarmerie ba ma nga ca eaux et forêt ba fépp foo xam ne fii wala sa douane ba danañ fa téye nit même bu dee benn waxtu la ñu war ko fa mën a téye ndax yoon maye na ko observateur am na sañ-sañ pour dem xool kooku ndax matala nañ li nga xam ne moom lañ warlante ak moom parce que dama koy faral di wax nit ki nga xam ne moom la ñu téye benn sañ-sañ rek la ñàkk mooy dem ak dikk amatu ko ndax téye nañ ko wante bu ko weesoo sañ-sañ yi nga am ma am ko ñun ñëpp daf ko am dafa war a lekk bu xiifee dafa war a sangu dafa war a téléphoné bu ko neexee maanaam bu feebaree dafa war a faju lépp loo xam ne li nit dina ko soxla naturellement daf koy soxla observateur day dem xool yooyu ndax ñooñu nañ leen di téye conditions yi matale na loolu nag boo gisee ñu koy saytu dara wundu ko lu may fexe ba li nga xam ne moom la ñuy ragal muy torture wala mauvais traitement mu bañ a am ci ñooñu ñu téye parce que instance de prévention la damay faral di tooñ sama mbokki sapeur pompier yi ne ñoom dañuy bàyyi ba lakk-tàkk ñu ñëw loolu mooy seen contraire ak observateur national dañ ne ko demal seeti li nga xam ne buñ ko jooyantewul mën na jëmale ci torture wala mauvais traitement demal nga gàttandu ko seet nan lañ koy jooyantee niñ koy jooyantee nag lu yomb la suñu demee def suñu visite yi ci lieu yooyu ba pare dañuy def li ñuy wax rapport avant rapport bi d'ailleurs le pré-rapport partagé ko ak ki nga xam ne moom lañ demoon seeti muy commissaire bi wala commandant de brigade bi wala directeur établissement pénitentiaire bi na ko keroog bi ñu ñëwee ci yow daal lii lañ fa gis lii lañ fa gis lii lañ fa gis lii dëppoo na ak yoon mais lii dëppoowul ak yoon war nañ ko jooyante lii war nga koo def lii ci yow la dépendre yaa ko war a def lii nag dépendrul ci yow ndax du sa compétence danañ ko wax ki nga xam ne moom lañ ko war a wax mooy sa autorité de tutelle may ko moom weer woo xam ne bii dana saytu la ñu ko yónnee tontuñu ci bu ñu ci tontoo xayrun ay tontom mën nañ koo jël sax ba dugal ko ci rapport définitif bi bu tontuwut aussi ñun bu weer yu ma tey ñu xam ne délai bi ñu ko mayoon jeex na ñu daal di dépassé phase boobu su ko defee ñu doog a def li ñuy wax le rapport définitif rapport définitif boobu nag moom la ñuy jébbal après ki nga xam ne mooy kilifa gi leen yilif bu dee établissement pénitentiaire yi la ministre de la justice la bu dee commandant de brigade bi la ministère des forces armées la bu dee commissaire bi la ministre de l'intérieur la bu dee centre de santé yi nga xam ne dañ fay teg ay ñoo xam ne seen xel dafa manqué ñu téye leen fa aussi dañu fay dem ndax ñooñu yóbbuwuñ fen sa bopp foofa dañ leen fay yóbbu ndax yoon moo tëral loolu ñu am possibilité pour téye leen fa centre psychiatrie bu Thiaroye ñooñu bu ñu defee def xool ba def rapport ci ñoom ñooñu seen kilifa mooy ministre de la santé donc boo koy xool observateur national dafa nekk di liggéey de manière transversale avec beaucoup d'acteurs mais monsieur Diaw doo demagum yow da ngay toog tuuti ndax pareguma si yow comme yow bëgguloo dem xaar tuuti waaw léegi nag ñu jàpp rek ci keneen nañu nar a déglu professeur Babacar Gueye nga xamante moo doon coordonnateur ROUP ndaje bu am solo boobu ci li nga xamante ne rek moom dellu siwaat na ci solo si ndaje boobu ñu déglu ko ci micro Anaïs Mané semaine lëmma lañ fi toog di waxtaan di échanger di pour jéem a xool naka la ñu mën a def ba suñu justice bi retrouver dignité am suñu justice bi retrouver crédibilité am naka la ñu mën a def ba jubaatle suñu justice ak askan wi loolu moo tax point yi ñu laal dafa bari lool laal nañu conseil supérieur de la magistrature laal nañu conditions de détention des détenus laal nañu conditions de détention des femmes des enfants des mineurs laal nañu conseil constitutionnel bi nga xam ne dañu bëgg a jóge ci conseil constitutionnel bi dem ci cour constitutionnelle laal nañu haute autorité de la justice bi nga xam ne moom la ñu bëgg a samp ci wetu conseil supérieur de la magistrature wax nañu présence wala ñàkk présence président de la république ci biir conseil supérieur de la magistrature wala déet li ñu laal daal daanaka
spectre justice bi yëpp lañ doon waxtaanee si juróom-benn fan yi ñu def ci nag ay recommandations yu bare yi nga xam ne jàpp naa ne pour ñu appliquer lépp dinañ ko taw yi ci ay at pour mën a appliquer recommandation yi ñuy def yëpp ndax recommandation yi dafa nekk ay recommandation yu am solo yi nga xam ne bu ñu leen appliquer ñoom ñëpp dinañu tëggaat justice suñu réew fàtte naa tam benn poñ dañu bëgg a décoloniser justice moo tax symbole yi imaginaire yi dañ ko laalaat tamit ba nga xam ne au lieu ñuy référence yi di nekk Thémis waaye référence yi dafay nekk la reine de l'Égypte fàtte naa tur bi la reine la déesse qui symbolisait la justice moom la ñu bëgg mu nekk suñu symbole justice toge yi nga xam ne moom la suñu avocat yeex suñu juge yi di sol bëgg nañ mu nekk ay toge yi nga xam ne dañ ko africanité maanaam dañu bëgg a décoloniser suñu justice. mu doon nag professeur Babacar Gueye doon coordonné li nga xam moo jëm ci wàllu ndaje boobule monsieur Diaw sama laaj bu mujj bi nag mooy laaj bu mujj bi maanaam réaliser matuwaay yi nga xam ne jël nañu ko ñaata temps lay durer pour ñu mën ko réaliser. waaw loolu damay delluwaat encore soxna Rama di ko leeralaat. du benn dogal bu ñu jël. ay xalaat la yu ñu xelli teg ko ci loxo fa nga ci war a teg moom nag moom cogal guyam wante am nañ yaakaar am nañ yaqin ne li tax bi mu jëlee prêter serment loolu moo njëkk a doon yitteem yàggul defagul ñaari weer dialogue national bi ñëw mu jante toffatal ci jël thème bi tuddee ko assise la justice ba pare joxewaat encore ne dañu waxtaan pour laaj conclusion yi kooku yaakaar naa ne taxaw na ci li mu war a mën a def am na yaakaar ne du yàgg mais suba la wala gannaaw suba la su ma la ko waxee maa ngi gisaane waaw mais daal am nañ ci yaakaar bu baax que ne du yàgg incha allah. jërëjëf monsieur Diaw ñu ngi lay gërëm bu baax. di la sant nu jàpp rek na jaww bu ñu dénk wàllu jokkoo bi xel US yi demoon na nemeeku nag poste bu bokk nag ci barabu liggéeyukaay yu lonk ci kilifteefam moom nag di Aliou Sall taxaw na ngir jàppale ak it gunge ñi nga xam ñooy liggéeykatu poste yi ndax nag ñoom ci jamono yi amoon nañu daal ay jafe-jafe ci biir barabu liggéeyukaay bi Kasum Sall. ay liggéeykat yu jaaxle ñoo rek dalal ministre bi ñu dénk wàllu communication télécommunication ak numérique fii ci direction générale bu poste ñoom nag ki yor seen kàddu di wax rek jafe-jafe yi nga xam ne ni boîte bi nga xam ne ni ci lañ ne jànkonte na ak moom ci at yi ñu weesu ñu wax ni nag loolu yëpp li leen ko yóbbee moo di rek ab gouvernance boo xam ne ni jaarul yoon ñu wax ni li jëm ci recrutement yi mu mel ni rek dañ ko doon defee noo xam ne ni jaarul ci yoon ay dépenses yoo xam ne ni tamit teguwul ci yoon ak it ñàkk gis-gis ci rek ni ñuy doxalee liggéey bi loolee lépp ñu jàpp ni rek moo andi tey jii jafe-jafe yi nga xam ne ni rek boîte mi moo ngi koy jànkonte. gis nañ fi entreprise yu bari yoo xam ne parapublic wala ñoo xam ne ci état bi lañu ñoo xam ne am nañ ay mouvement d'humeur wala mouvement de grève pour beaucoup moins que ça suñu gisee nag ay nit yoo xam ne ñi ngi liggéey ci bërëb boo xam ne am na ay difficultés par rapport à la masse salariale aujourd'hui je pense que on n'a même pas besoin de ñi nekk ci poste pour xam ne loolu lu jéggi dayo la xam nañ aussi la poste pour parler vraiment de manière transparente am na ay difficultés ay finances loo xam ne sénégalais ba xam nañ ko suñu gisee nag ay pères de famille comme j'ai dit on est tous des pères de famille et ñu gis ne ñu garder seen def preuve de résilience garder seen dignité te kenn déggu leen ci lu bari loolu je pense que su amee aussi faaw ñu souligner ko c'est pour ça loolu moo tax ma tey ma ñëwoon ma souhaité woon vraiment ñëw non seulement pas pour rencontrer le directeur mais pour déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo tax bu ñuy wax poste ñoom ñoo tax parce que on ne peut pas parler de travail sans travailleur. ministre bi nag ginnaaw bi mu leen masawoo wax ni nag état bi dina taxaw rek ci lépp loo xam ne ni rek war na ngir rek boîte bi génn ci crise bi loolee nag dina ànd rek ak ay coppite ci wàllu liggéey bi.
poste tey dafa am ci marché bi avec l'avènement des nouvelles technologies mu am ci marché bi secteur privé boo xam ne ñoom dañu am des offres concurrentielles yu agressives donc il faut que poste mu xalaataat liggéey bi muy def pour mën a aussi apporter des solutions face à ces offres de services là et c'est dans ce cadre là ci la ñu waxtaan ak l'ensemble des directeurs et je pense que le message est perçu et que en tout cas État du Sénégal dina def kéemtalaay kattanam pour mën a accompagner la poste pour ñu delloo ko ci place bi nga xam ne foofu la waroon nekk. ministre bi nag di dalal xelu liggéeykat yi mu wax ni rek directeur général bi nga xam ne ni nommé nañ ko ci fan yi ñu génn nekk rek ab cadre ci boîte bile nee na loolu nag dafa nekk signal rek bu am solo di wane ni rek autorité yi dinañu bàyyi xel bu baax mëbatu ñi fi liggéey ngir rek poste mën a jëm kanam. jërëjëf Oumou Kalsoum Sall BCEAO ñoom nag ña nga ci seen taux directeur bi nga xam téeméer bu nekk ñett ya ak lu teg ci boo ko poolee taux de croissance bi téeméer bu nekk juróom ña ci ñetti weeru yu njëkk ci 2024 ak it lu ëpp téeméer bu nekk juróom benn yaak lu teg ñu koy xaar ci atub 2024 bi li jëm ci wàllu yokkute gi ñu ngi toll ci téeméer bu nekk ñaar ñaak lu teg ñetti weeru 2023 lay soxla nag la nga xam jëm na ci tolluwaayu compte extérieur BCEAO ñu waxtaane woon nañu ko daal waxtaan bu yaatu ci ñaareelu ndaje bu yaatu bu banque bi Saliou Seck. taux directeur kenn du ko yokk waaye tamit kenn du ko wàññi ñu ngi ko bàyyi ci 3,5%. lii nag bokk na ci li nga xam ne ni moom moo tukkee ci ndaje bi nga xam ne dañ ko duppee comité de politique monétaire boo xam ne ni waa BCEAO ñoo ko amaloon. ci loolu tamit jëlaat nañ benn ndogal bu am solo bokk na ci fexe ba la ñu duppee guichet de prêt marginal ñu bàyyi ko ci 5,50%. muy ndogal yu am solo yoo xam ne ni ñu ngi ko jël ci jamono yi nga xam ne nii lii di koom-koom yi nekk ci réew yi nekk ci UEMOA mën nañu wax ne amul jafe-jafe fii nag lu ñu nemmeeku mooy koom-koom bi ñu ngi koy doxal ci anam yu mucc ayib leneen lu ñu nemmeeku nag moom mooy inflation ci trimestre bu njëkk bi ci atum 2024 nag lu ñu nemmeeku mooy am na yokkute bu ndaw boo xam ne nemmeeku nañ ko ci 2,8%. ndaje yi am na solo trop ñëwaat nañ ci point yu am solo bokk na ci xool compte extérieur yi nga xam ne nii BCEAO ñoom ñoo koy yore lii nag lu ñu ci nemmeeku mooy ñu ngi koy amal ci anam yu mucc ayib ginnaaw sax bu réewu Afrique yi ñoom seen koom nekkee ci anam yu mucc ayib ci li nga xam ne ñu ngi koy jaay ci wàllu coton or waaye tamit ci wàllu lépp loo xam ne nii réew yi nekkee fii ci UEMOA ñu ngi koy jaay bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo jiite BCEAO moom tamit ñëwaat na ci jéego yu am solo yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci UEMOA waxtaan bi nag mën nañu wax ne lu am solo la ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci comité de politique monétaire bi nag nekk ci BCEAO ñoom nag ne nañ dinañ gën di seet li nga xam ne moom mooy inflation waaye tamit xool comme bi fii ci dëkk yi nga xam ne ñoo bokk ci UEMOA ne nañ nag buñ ci gisee jafe-jafe waaye tamit ay gàllankoor dinañ ko saafara ngir li nga xam ne dañ ko duppee stabilité monétaire nekk loo xam ne ni lu am la fii ci UEMOA. Baysal joxante lenge am na fële ca DER/FJ ci diggante maam Abi Seye ak soxna Aïda Mbodj moom soxna Aïda Mbodj wax na daal dina def kem kantam ba ndam am ci daal liggéey bu bees bi nga xamante ne rek moom la ñu ko dénk Mamadou Sakine. fexe ba jigéen ñi ak ndaw yi moom seen bopp ci wàllum liggéey loolu mooy mbëbëtu ak kii di délégué général bu bees bi. au féminin, on va conjuguer la DER au féminin pour donner une âme à la DER, pour que DER am xol, pour que DER xale yi muy uuf dootuñu dem ci géej gi, pour que DER waroon nawle jigéenam yi muy dimbale jigéen ñooñu mu développé leen nga xam ne dañuy weesu ay nanu crédit ñu nekk ay femmes entrepreneurs loolu mooy suñu objectif te ñëpp yem ci nag. Aïssatou Mbodj ñu gën ko xam ci tuuru Aïda Mbodj teg na yaakaaram ci loxo ndaw DER yi ngir mu mën a réussir liggéeyam. wala fi dañ ne loo xam-xam biir waaye mu def ci loo yëgul nañ dem ci ñoom déglu leen nañ dem ci ñoom laaj leen nañu jël li ñu jox d'abord li ñu yàlla jox ak fi ñu yàlla teg vous avez raison madame la déléguée ñu dem jaamu fa yàlla. ki nekkoon délégué général bi rafetlu na liggéey bu mu def ci boppu DER. Madame le délégué général, je dis toujours aux équipes ngay def loo xam ni impact bi da nga koy gis direct ci dundu nit c'est une grâce d'Allah donc fi nekk fii dañu war a profité ñaamu ci yàlla je pense qu'on a tous œuvré dans ce sens
lépp matul lépp doyul surtout xaalis bi. kon Mame Abi Seye bés ni ki tey nekkatul njiitu DER moom mi ñaanal na kii di Aïssatou Mbodj ngir mu am ndam ci liggéeyam. Sakine jëfandikoo li nga xam moo jëm ci wàllu xàll yu yaatu yi bokk na ci la nga xamante ne rek dana gën a tax ba dund gi doy mu doon nag lañ doon waxtaane ci bëccëg bi àdduna si yëpp seex ci wàllu lënu wër ñu màggal ko tey jii ñeenti fan ci weeru juin yëngu-yëngu bi nag yëngu-yëngu bi kuréel ga nga xamante ne moom moo ëmb way taskatu xibaar yi ci nga xam seen xel dafa màcc ci wàllu lay aar ak doxalin bu sell bi rawat na nag ci koom gee jóge ci suuf si ak wanele li jëm ci wàllu lënu wër mi bëccëg bi nga xamante ñoo ko doon amal ci teewaay jaww ni gu ñu denk wàllu lañ wër ñu ànd ak Ibrahima Ndong li nag di nataal boo xamante ne kenn rafetlu wu ko suuf si ñuy wëy di ko yàq loolee nag muy loo xamante ne dañ koy faral di gis léegi ci àdduna gi yëpp ba tax na faaw ñu jël ay motukaay ci wàllu wi journée mondiale nag de l'environnement muy bés bi nga xamante ne dañ ko jagleel alam bi doon jamono yoo xamante ne nag dañuy waxtaanee lu nu mel. ñun nag lu tax ñu tànn agroforesterie yi dañoo jàpp ne solution yi bëri na waaye solution bi nga xam ne moo gën a jàppandi gën a yegg ci loxoy nit ñi mooy jëmbat garab ci sa tool te continuer di ci bay moo xam dugub suna la moo xam gerte la. garab yooyu nag am na fi centre bi ñu nekk nii boo fi ñëwee dinañ la jox ce qu'on appelle les arbres fertilitaires ay garab la yoo xam ne dafay nekk ci tool bi waaye dafay am liggéey bu am solo bu muy liggéey ngir gën a may suuf si doole. thème bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi ko fii waxtaanee jëm ci agroforesterie muy loo xamante ne nag day firndeel ne am na njëriñ bu am solo ci dundu askan wi. agroforesterie li tax ñu choisir ko mooy dañoo yaakaar que ne war na mën a tax ñu régler problème yooyu parce que agroforesterie dafa am rôle bu mag bu muy jouer garab yi day dimbale baykat bi en agroforesterie day suqali suuf si mais également day jox yeneen produit ki koy utiliser en agroforesterie. lu nu mel nag la ñuy gis daanaka ci àdduna gi yëpp ci jamono joo xamante ne nag ñu ngi waxtaanee li ñu duppee changement climatique ba tax na mu jar ñu jël ay matukaay yu am solo ci wàll wi. boo jëlee fukk yoo jël ñeent yi ci ay suuf ci àdduna bi dañoo dégradé wu dañoo yàqu te ku ne suuf bu yàqu da ngay wax ne mbay lay impacté ku ne mbay impacté wax dundu nit te nit bu dundul du mën a def dara. mu mel ni nag ku nekk rek war nga def sa kéem kattan ba bu ko defee li nga xamante ne ñu ngi koy gis jamono ji ñu am loo xamante ne dinañ ko ci wàññi. adduna dafay toll foo xam ne on parle beaucoup de journalisme de solution mais journalisme de solution beneen journalisme amul lu dul journalisme de solution c'est ce que nous avons estimé. mooy en tant que acteur il faut que ñu jouer suñu rôle le rôle de sensibilisation le rôle d'alerte boo xam ne war nañ ko def sensibilisation bi mu ngi jëm ci communauté yi pour que ñoom ñu xam ni fi ñu jëm ci suñu àdduna bi suñ ci taxawul ñun ñëpp mën nañ ci jëlee ay jafe-jafe te jafe-jafe yooyu door na yéen ñëpp gis ngeen ni mu tàngee ni muy seddee des fois ci loo xam ne lu ñu tàmmul woon la. ci atum 2015 kuréel bii di FAO nag mu ngi doon xamle ne ci wàllu évaluation des ressources forestières mondiales Sénégal day perte lu toll ci 40 000 hectares at wu ne muy loo xamante ne war nañ ko jooyanti. suuf bi mu ngi dégradé wu forêt yi ñu ngi koy dagg maa ngi wax léegi ne boo xoolee ci chiffres yi dañ naan la 40 000 hectares de forêt disparaissent ñooy yàqu at bu jot fii ci Sénégal te loolu day yàq suuf bi day tax mbéy bi aussi duñ ko mën a ñoŋal. ay chiffres yoo xamante ne buñ ci jógul day gën a jëm kanam rawatina foofee ca Tambacounda ñu gën ko xamee Sénégal oriental lu nu mel nag dara waralu ko lu dul exploitation minière bi nga xamante ne ñu ngi ko fay def ba tax na rek agroforesterie nekk loo xamante ne jamono ji am na saafara soo xamante ne war na ko mën a andi ci alam bi. gëstu bi am na solo Ibrahima Ndong li jëm nag ci wàllu pay yeesalaat Lagune bu Somone jawriñ gi ñu denk wàllu ñu war daloon na ko dugal nañ ci loolu ci téeméer ak juróom-ñetti fukki million ci suñuy koppar bu weesoo aar la ñu war bokk na ci yeesalaat googu lay soxli lépp lu aju ci wàllu pay yëngu-yëngu ci jëm ci mbirum koom gi Aminata Mbengue Fall. aire marine protégée bu Somone réserve naturelle bi toll ci 4 junniy hectares mu wane ab xar kanam bu bees
lile nag tukkee ci ab programme boo xam ni li ko taxaw na jóg moom mooy gën a yeesalaat bërëb bi. dafa am ay pont yuñ defar ak draguer lagune Somone parce que lagune Somone dafa am solo te lagune Somone day am ndox buy jóge ci géej gi ndox bu xorom di am ndox boo xam ne eau douce la ci eau pluviale la ci marigot bi la doon jóge pour ñëw ci lagune bi loolu moo doon maintenir équilibre bi nga xam ne nii ci lagune bi. léegi nag dafa amoon fi ndoxu taw bi doon jaar pour egsi ci lagune bi dafa am lu fay baare parce que zone bi dafa bëri ay dëkkuwaay. Union européenne moom moo ko financé ngir ñu restaurer li nga xam ni moo di lagune bi li la bokk ci ab projet changement climatique ak gestion intégrée bu zone côtière yi nekk ci Sénégal. dafa bëri aussi lu ñuy wax ay activités agricoles am na ay exploitation agricole yu ci nekk donc yu ci bëri dañ ko bouché woon léegi nag ci projet bi dañ fa defar ay pont defar fa ay ouvrage yoo xam ne bu ndox mi ñëwee dina mën a jàll pour que ndox mi nga xam ne ndoxu taw la moo doon alimenter aussi lagune bi mën di egsi ci lagune bi. et au-delà de ça lagune bi dafa amoon ensablement suuf bi daf ko doon envahir ba nga xam ne ni il a fallu que ñu def benn dragage pour mën ko restaurer. bu weesoo lu jëm ci wàllub aar alam gi projet réhabilitation bi dafay tax ba ñu gën fa développer yenn ci activité yoo xam ni day indi koom. lagune bi dama ko wax léegi ci tubaab dafa am solo ci li ñuy wax écologie parce que écosystème la bu particulier ñu bëri bu ñuy ñëw Somone lagune bi moo tax ñu fiy ñëw donc day jouer benn rôle écotouristique bu am importance mais également dañ naan dafa am rôle culturel bu muy jouer genre patrimoine la pour communauté yi dëkk fii Somone di jouer benn rôle socio-économique aussi parce que jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk fii dañuy napp ci lagune bi ay yoxos ay paañ ay yéet lu ne dañ ko fiy def. direction bi ñu dénk aire marine protégée depuis atum 2020 mi ngi def liggéey bu mucc ayib ngir gën a mën a sàmm waaye itam ñoŋal lii di bërëb bi. jërëjëf Aminata Mbengue Fall naka la ñuy aare li nga xam jëm na ci wàllu façon ngi mbay yi mu doon lañ doon waxtaane ci ab ndaje ba dajale woon kàngamu projet site attache ci giirub ñaari fan waxtaan nañu sottante nañu ay xalaat ci diwaanu Thiès la wane ñu bëgg rek mooy suñu réew feex ci wàllub dund gi François Seck Xaalis Seck. lii doon na ndaje moo xam ne nii ndajem waxtaan la bu ay boromi xam-xam ak i gëstukat seq jégleel ko wàllu mbay mi ak seet itam nan lañu gën a mën a toppatoo li nga xam ne moo doon jiw wi loolu nag kuréel gu ñuy wax site attache ñoom ñoo amal ndaje mi ngir ñu mën a pencoo ku nekk la nga xam ne nii moo doon itam sa xalaat ak sa gëstu nga indi ko ngir ñu mën a weccoo àll wa ci lépp lu jëm ci luy gën a ñoŋal mbay mi waaye luy gën a ñoŋal itam gàncax gi. depuis bi ñuy élaboré projet bi di ko exécuter ba tey après ñetti at ñu war a présenter résultats yi te yaakaar nañ ni. résultats yi ñu nar a présenté tey à travers des panels yi nga xam ne dina nekk ay panels de haute facture dina si génn njëriñ boo xam ne ni état bi dina ko mën a utiliser parce que bay li ngay dunde tamit li ngay bay te loolu semence bi occupé na si place boo xam ne ni am na solo. doxalin wi nag doon na doxalin woo xam ne nii ay boroomi xam-xam yi seeni xam-xam fasantikoo ñoom ñoo jógee ci itam kuréel yu baree ñu toll ci juróom fukk. ci ay boromi xam-xam ci ay kàngam ñu doon itam ay gëstukat doon ñoo xam ne itam dañ leen a dénk ñuy wattu ak a saytu li doon itam li nga xam ne moo di jiw wi ak ay kuréel yoo xam ne kuréelu baykat lañu moo xam ñu bokk ci nguur gi moo xam itam ñu féete feneen ñoom ñoo nekkat li nga xam ne nii moo doon nañuy doxale daal ba doon itam lay gën a ñoŋal ak lay gën a itam ñoŋal ak di gën a denc ak di gën a sàmm jiw wi ñu bokk diisoo ci. si horizon yi ñu jëm. état bi dafa bëgg a am une quasi totalité semence yi mu nekk ay semences certifiées mais loolu dafa laaj processus dafa laaj tam accompagnement dina mën a permettre ñu atteindre stratégie bi ñuy wax de souveraineté alimentaire mais aussi souveraineté semence yi ñuy wax loolu nag li ko indi mooy lëkkaloo bi nga xam ne ni recherche bi moom la am à travers yenn partenaires recherche yi dañu soppi doxalin mais dañu def beneen approche boo xam ne ni dafay boole culturel bi te loolu nag dina mën a tax mu gën a am visibilité si li ñuy def te yaakaar nañ daal suñu boolee suñu moyens yëpp dina mën a permettre état Sénégal atteindre souveraineté semence bi ñuy wax te loolu nag moo ñuy projeté ak atteindre souveraineté alimentaire. mbir mi nag lañ ci jublu du lenn lu du daal ndéem dañoo bokk la ñu bokk itam te bokk itam yoon wañ cey jaar
ñu fexe ba xàll yoon wee ba yoon wi dañ doon loo xam ne itam lu leer naññ la bu ñu ci demee ba si cëppaandaw ja jiw wi ak gàncax gi ak li nga xam ne itam moo doon manding bi dina gën a sàmm. jërëjëf sëñ Xaalis Seck juróom-ñetteelu promotion yi nga xam ñooy jëm ci wàllub clientèle ak juróomeelu promotion nga xam ne ay njiitub agence la ñu daloon nañu ci loxo jawriñ gu ñu dénk wàllub microfinance seen kayit gay leeral seen kenn ëllëg ginnaaw bi ñu leen tàggatee ci fànn yu bëre Anaïs Mané Badiane. juróom benn fukk ndaw ñoo jot seeni lijaasa ci wàllum microfinance gannaaw ay weeru formation tey jot nañu seeni diplôme ci wàllum chargé clientèle ak chef d'agence. formation bii nii boo xam ne dinañu dimbale buñ delloo ci suñuy bërëbu liggéeyukaay dinañu gën a dimbale ci liggéey bi ba lépp lu ñu doon def benn dañ ko mën a def ñaar parce que microfinance dafa nekk secteur boo xamante ni day dimbale ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw maanaam ñi nga xamante ni amuñu accès. seen loxo joteewul ñu dem ci banque yu mag yi. gaye naa si loo xamante ne musuma ko woon xam surtout pour les mutuelles parce que en fait man si SA la mës a liggéeyee mais c'est à partir de formation bi si la découvrir carrément mutuelle yi nan la ñuy doxee agence mutuelle nan lay doxee wax dëgg yàlla kontaan naa trop ci peut-être nekk major mais aussi tamit am na participation wu sama camarade yi. kuréel gii di APSFD moo leen doon tàggat mbëbëtam mooy secteur microfinance bi gën a am doole ngir taxawu bu baax askan wi. ku nekk xam na ni àdduna bi dafay évoluer secteur finance dafay évoluer technologie dafay évoluer donc dafa baax ñu leen di permettre ñuy gën a yokk seen xam-xam loolu yëpp li ci yitte bi mooy. ñu mën a gën a professionnel suñu diggante ak clients yi nga xam ne ñoom la ñuy defalanteel gën a mën leen a jox ay services de qualité mais également risques yi nga xamee ne dafa am si liggéey bi ñuy def ñu gën ko maîtriser. ci atum 2023 secteur microfinance dafa am yokkute ndax lu toll ci 200 institution ak juróom-ñeent fukk ak juróom la jota ubbi mu jur nag 4 millions compte ak lu tegu ministre bi di ko rafetlu. am naa mbégte lool teew si fii tey ci remise de diplôme bi ñuy def pour édition 2023 jëm ci chargé de clientèle yi ak chef d'agence yi te association APSFD organisé ko ak soutien bu sama département jaare ci institution bi ñuy wax FONAMIF di am mbégte lool ndax renforcement de capacité ak formation continue dafa am solo ci secteur microfinance en particulier ndax ku nekk xam nga ne àdduna bi ni mu tëddee dafa bëri ay soppeeku yu am jamono yu nekk te offre de service yépp dañoo war di adapté wu. juróomeelu édition joxe diplôme yi ci wàllu microfinance day waxtu bu am solo ndax day dundal secteur bi. Anaïs kàngam yi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu jeu de l'esprit muy nag jongante bi nga xamante ne rek dafa laaj dal ñu ngi joxante woon ndaje ca Almadi ñett nag yéeg nañ ci podium bi ñu ànd si ak Jacob Ndir Tàndaxa Njaay. mu di nag compétition boo xam ne bu mag a mag mën nañu jàpp rek ni si saison bi mu ubbeek léegi bi moo di compétition bi gën a tar si yëf yi nu wax rek ni li ñu doon wut nag si compétition bi moo di nag ñii nga xam ni ñooy def jeu d'échec dal di def lu nu naan ma moo di dal di jéem a essayer dàq roi bi daaneel ko si suuf. waaw man benn ndaw laa buy yëngu si wàllum jeu échec et mat donc discipline bi xaw nañ ci yàgg léegi tuuti waaw boobu ba léegi nag loolu moo tax ñu dem ba adhéré fédération internationale bi via suñu club. voilà léegi ñu nekk ci volet organisation bi donc soo gisee ñu teel a tàmm organisation bi pour jox beneen xar kanamu jeu échec et mat la parce que gis nañ importance am lu muy def déjà ci doomu aadama bi donc loolu moo tax ñun aussi ñu ñëwaat tey pour gën a ñoŋal loolu. ñu wax rek ni ñi nga xam ne nag ñoom di doon jouer ak parti yi ci loo bi nag ñi nga xam ni ñoo ci génn champion du Sénégal vice champion bi
tànn si nag ak xale boo xam ne bi yaakaar nañu ko si JOJ. participation ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi itam am na si solo bu baax a baax. maa ngi commencé jouer échec 2020 ci bi ma seetaanee benn film bi ñuy wax jeu de la dame gis ci benn jigéen bu xarañ lool di gagné góor ñi moo ma motivé ba ma jàng jouer échec. benn rek laay wax sama moroom jigéen ñi bu leen hésité ñëw leen yéen ñëpp ngeen ñëw jouer ci échec parce que échec dañuy yaakaar ni pour góor ñi rek la mais pour ñëpp la surtout pour jigéen ñi ndax ci jeu d'échec jigéen ñi ñoo ëpp doole góor ñi donc ñëw leen. wante mën nañu jàpp rek ki nga xam ne moo gagné moo di Bodin ki ka topp di Sarkar ak nag ki nga xam ni moo di Din Mohamed Lamine mu di doomu Mauritanie dimanche bale di ñëw nag club bu mag bu Dakar mooy organisé. jërëjëf Tandax Dakar Université Club nag ñoom ñoo daan Assane Seck Université Club juróom-ñaar fukk ak juróom ci juróom fukk ak juróom-ñaar muy nag jongante bi nga xam dafa dugg ci bëccëg bu mujj bu championnat bi ci jigéen ñi ñoom CMT moom moo qualifié quart de finale bu coupe du Sénégal ginnaaw forfait bu UCAD waaye laata boobu ñoom qualifié woon nañu sax ci play-off yi Michel Mendy. 57-75 moom mooy score final bu am diggante ASUC bu Ziguinchor ak waa Duc mu nekk benn match boo xam ne ñu ngi koy joué si journée bu mujj bu championnat 2023-2024 ASUC nag bu Ziguinchor moom amoon na benn Duc bu am doole te xariñ te mu mënoon a dugal ay 3 points yu bëre. boo xoolee match bi démarré nañ ko bu baax premier quart-temps bi on était vraiment là mais après nag. plus ñuy avancé ci temps bi plus gars yi di creuser écart bi di dem bon peut-être que c'est normal parce que Duc équipe bu mag la ci championnat bi kenn du ko présenté donc mën nañ wax ni peut-être expérience bi moo prévaloir tey rek dama ñun ñii nga xamante ni peut-être yàgguñu ci première division bi. sant yàlla lu ñu mayee ndam bi ba pare di nokkeel équipe adverse équipe Zig basket bi nokkeel tamit samay joueurs quand même def nañ match bu correct quand même. léegi lan moo déterminant xam nga équipe adverse booy ñëw jouer terrain bi nga xam ne gën nga fa jouer looy ragal réussite au niveau des tirs mais yàlla dafa def tey dañu am réussite boo xam ne début saison bële amuñu ko woon après ñu défendre bu baax a baax mais bon yombuloon début parce que dañu ñëw a commencé dafay foot pare sur la moyenne de taille dañoo wàññeeku woon daal. Assane Seck Université Club moom nag ñàkk na match bi nga xam ne qualification la woon pour play-off yi wante ba léegi mën na am chance pour maintenir première division. waaw public bi moom vraiment amuñu seen fay donc ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ni affaire yi jeexagul donc am na beneen phase bi ñëwaat après bu ñuy wax play down donc ñu ngi leen di ñaax ñu gën a ñëw gën a mobiliser wu taxaw ginnaaw équipe bi pour que équipe bi mën a maintenir en première division. te l'objectif bi mooy maintien ñun utiw ñu gagner coupe utiw ñu égal championnat parce que suñu première année la bëgg nañu vraiment maintenir en D1 te loolu objectif bi mën nañ ko atteindre il suffit que play down ñu am ñaari victoire donc on veut que vraiment équipe bi nu mu mel ni public bi continuer ko pousser pour ça et autorités universitaires yi aussi ñu jàpp si. Dakar Université Club moom nag wàccu yi mi ngi waajal li nga xam ne moom mooy play-off yi. léegi play-off moo ñu desee léegi bu ñu demee dañuy def évaluation xool suñu match yëpp def réunion xool évaluation xool lu baax lu baaxul ñu mën a xool ba am nañ moyen pour dem fu sori ainsi de suite daal donc foog ñu def évaluation ba pare. si côté jigéen yi CMT moom nag moom nañu jox ndam ñi ginnaaw waa UCAD ñëw ñu woon pour jouer match bi nga xam ne 8e de finale la woon wante moom tam qualifié na pour dem jouer ji li nga xam ne moom mooy play-off yi. mu doon loo xam ne lu mag la pour région bu Ziguinchor. équipe Casamance gëj na qualifié play-off yàgg na ay ati at donc ren suñu qualifié mu doon qualification historique boo xoolee région yi nekk Sénégal yëpp benn équipe rek moo si dem play-off si région yi mooy Ziguinchor. li woo askan wi ñu jàppale ñu si ñaan ak si moyen parce que boo xoolee équipe bi amul dara équipe la boo xamante ne bu ñu dem jouer dañuy cotiser ñu ni nen la di ñefe donc comme que xeex nañ ba tool fii am nañu yaakaar ne suñu autorité yak ñeneen nañu jàppale pour que équipe bi mën a egg fu ñu bëgg daal mu yegg. supporters yi ñoom ñëwoon nañu lu bëre ñëw gunge équipe ASUC fii si stade municipal bu Ziguinchor waaye ñu ngi leen di woowaat pour ñu ñëw jàppale ak équipe yi pour match week-end prochain. léegi Michel bu ne saa ngeen ànd